salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi tey moom xam naa ne di ngeen rus lool ndax laaj bu suufee bu góor gii di laaj subhanallah góor gi dafa laaj boo xamante ne nii doo ko xoolee da nga naan ndax kii jaar na si daara laaj boo xamante ni soo ñëwoon si daara ji fii xale bu ndaw bi doog a mokkal alquran soo ko laajee danaan la danga maa yëpp ndax laaj bu suufee déglu leen góor gi li mu laaj bi mu laaj nag laaju ko ngir xam daf ko laaj bëgg a weddi gi muy weddi mooy màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis bi yonent bi gën a àdduna nga koy màggal si def taazim loolu lay laaj daf koy laaj ngir bëgg a weddi gàmmu gi déglu leen ko. xam nañu ñaata yoon la xare laaj bu njëkk bi kon noté leen ko bu baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaata yoon la dajale julli di màggal ak juddoom kooku mooy laaj bu njëkk bi ci concours bi. déglu leen ko góor gi nee na day laaj yonent bi ñaata yoon la màggal guddi juddoom subhanallahi alazim nee na xam nañ yonent bi ñaata yoon la xare kooku moom du nit di jàng sax doo toogee tuuti rek doon ab jullit même doo nga dégg ñu koy waxtaanee jarul la ñaata yoon la aj loolu ñaata yoon la weeru koor loolu du lu sori ala kulli xaal tayib waaye damaa rus mu dem ba toll fii di laaju xale yi déglu leen cheikh bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo demee si muslim xadis bi mi ngi tolloog 11162 muy junni ak téeméer ak juróom benn fukk ak ñaar عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سئل عن صوم يوم الاثنين ولا سئل عن صوم الاثنين فقال فيه ولدت وفيه أنزل علي الله أكبر كبيرا ينتبه صلى الله عليه وسلم سئل عن صوم الاثنين فقال فيه ولدت وفيه أنزل علي الله أكبر ينتبه صلى الله عليه وسلم دنكو لاج waaw woor gi ngay woor bisu altine bii lu ko waral yonent bi ne si laa gane woon àdduna may woor ngir màggal ko allahu akbar ñu laajaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam si lañ wàcce woon alquran si man doo demee niñ firee xadis bi dañ ni xadis bi yonent bi da ko woor sukkuran li ni'mati mawlidi di màggal ngir ni'ma yi nekk si bisu judd bi ak lan ay ngëneel yi nga xamante ni nekk na si allahu akbar yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dañu bis boobu qad anzala alayhi al wahyi allahu akbar si lañ wàcce woon si man wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko woor di ko gàmmu màggal guddi yonent bi dem ba siy woor loolu du dul gàmmu cheikh bi lan la képp ku ko roy si di woor bis boobu yaa ngi gàmmu moo tax Sidi Hadji Malick boroom xam-xam bi daan ni gàmmu moom kenn tënku ko si bis di ko def chaque année soo mënee wa amun at ma suma sëhrun topp weer ba suma yawmun topp bis ba bal zamaanun wala jamono bu la neex xoolal at mu la neex defal weer wala neex def ko wala nga tànn bis bu la neex ndax bis ba mbégte la weer wi mbégte la at mi mbégte la bal zamaanun jamono bu nekk loolu mën nga koo gàmmu moo tax doo demee si dëkk bi choisir gàmmu Ndar instant bi ñëwagul gàmmu Daara Jolof ñëwagul gàmmu Mbëlëxe ñëwagul gàmmu kenn tënku ko si bis ku nekk ak bis ba ngay gàmmu ala kulli xaal moo tax wahaabi ku gàtt xam-xam la ku ñàkk xel la ku ñàkk xam-xam la laaju xale yii góor gii di laaj kii dem ba toll nii di laaj laaju xale yi subhanallah yàlla musal